au métier de l'économie suñu école bi nga xamantene ni fofu lañuy tagaté ndaw ñi ba nopi dal di leen di duggal ci ay bërepp ñu dal di tagatu Cheikh Ahmadou Bamba Mboup mom moko dal di initier mbokk yi xalé yi nga xamantene ni sérigraphie lañu bëgg mën nañ leen defal formation durée 15 jours informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'1 mois formation certifiée agriculture élevage informatique entrepreneuriat restauration sérigraphie mécanique auto gestion de caisse infographie maraîchage amna ci yo xamanteni ni durée bi 3 mois la yi 1 mois yi 15 jours amna sax 5 jours te li ci gëna neex moy am nga attestation bo xamanteni ni dinañ la ko délivrer bis bo paré sa formation ba paré nak ñu dal di lay tek ci benn bërëb bo mëna liggéey mbokk yi attention nombre de places limitées ouverture des inscriptions c'est à partir du 13 février mu melni tambali la ñi ngi Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 téléphone 33 857 50 19 77 460 37 37 institut bi moy dimbali ndaw yi ngir ñu am xey. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Sénégal parparloo da koo bëgg a tas te duñu ko nangu parparloo boobu mooy yóbbu ay nit keroog ma dégg leen ñuy wax naan ñun Ousmane la ñuy topp ndax joolaa lañ ma ne leen def ngeen njuumte mu rëy ndax waasoo amul place ci Sénégal loolu moo tax may digal ñooñ seeni kilifa ne leen nañ leen artu it ñu bàyyi loolu ñuy wax bu ñu ko wax te bu ñu ko jëfee ndax waasoo amul place ci Sénégal. sama meeting bi ñoo na lan laa leen wax du ngeen woteel nit parce que ñoo bokk ethnie du ngeen woteel nit parce que ñoo bokk tarixa wala diine du ngeen woteel nit parce que ñoo bokk région da ngeen di woteel nit parce que gis ngeen ci moom ci xam-xam ci njub ak ci bëgg réew mi lu war a tax ngeen yaakaar ni kii dina defar réew mi ku yaakaar ni boo woteelee nit parce que yéen a bokk deret bis bu toogee andi alalu réew mi sa dëkk da ngay nax sa bopp. Est-ce que Abdou Diouf dafa yóbbu alalu Sénégal Louga est-ce que Abdoulaye dafa yóbbu alalu Sénégal Kébémer est-ce que Senghor dafa yóbbuwoon alalu Sénégal Jiwaalo est-ce que tey jii Macky Sall dafa yóbbu alalu Sénégal Fatick wala Matam soo seetee sax mooy zone yu gën a sonn ci Sénégal man dama amel njukkal Casamance mais xam nga njukkal boobu mooy lan. du nag du leneen dig naa leen ni su ngeen ma falee su ma Sénégalais falee damay andi xaalis bi déedéet njukkal bi mooy ma fexe ba man seen doom ñuy am toujours fierté ci man jikko yu def ci man ci njub. ci dëggu ci jiital intérêt général bu ñu musa dem ba am ci gàcc. hypocrisie bi nga xamante ne moom la Djiby Fall nekkee le Sénégal ne le mérite pas le Sénégal ne mérite pas des gens comme Djiby Fall Pape Djiby Fall hypocrite na Pape Djiby Fall dafa kii li ñu naan mythomane man commencé naa di ko jox garaatu mytho bu ma koy seetaan léegi comme Pétain xam nga Pétain est-ce que xam ngeen Pétain gars yi Pétain ah mooy gars boobu di def série yi nii di wax ay lu munul nekk. man Pétain la may jox quoi man su ma koy seetaan fi mu toll nii te wallaahi dama ko wegoon léegi nag même communication nu mu ko mënee woon sax léegi communication mënatu ko xaw ma ndax yéen a ngi suivre bi muy wax dëgg temps yi muy toog jàkkaarloo di wax dëgg daawul sonnee nii tey ni mu sonnee tey Pape Djiby buy wax da ngay gis xadaar sax la ëpp nu muy waxee léegi xaw ma ndax yéen a ngi dégg fi ma bëgg a waxee ou pas au début Pape Djiby Fall xoola jàkkaarloo ñëpp a daan xuloo werante wax lépp moom na daan tekk mais bu jëlee kàddu su waxee ñëpp xam ne Djiby Fall wax na te day wax ju dal kenn xoolal du dagg kenn ci ruqam lay toog bàyyi ba parolam ñëw mu wax boo xamante ne du yuuxu du teg wax ji fu kawe te da koy wax mu dugg ci xolu nit ñi naturellement nit ñi faa ko di ko idolaate léegi Djiby Fall tey bu bëggee wax noo def Djiby Fall day sonn des fois mu ñàkk des fois kol gi wadd mu yëkkati waat di ko for parce que li muy wax amul tey dama koy xool di ko seetaan ma ni ndeysaan il souffre pour expliquer li mu bëgg a expliquer parce que li muy wax c'est pas naturel. da ngay xool bi muy wax dëgg dafa daan ñëw naturellement dëgg yi même man mii tey ñëpp la doomu aadama yëpp la man mii tey gis nga ni may waxee dëgg nu muy naturel la nii su ma demee ba bëggoon wax loo xam ne c'est contre moi ça sera très difficile te boo dee boo xamee tuuti psychologie rek nga jàng tuuti rek nit boo ko nee jàkk da ngay xam ne kii nii tey nekkul. moo daloon Barthélémy Dias moo dal Barthélémy moo dal Pape Diop moo dal ñëpp képp koo gis mu wor askan bi soo ko seetaanee muy wax rek da ngay il parle difficilement léegi nag. ma ñëw nag ci fond wu waxu Pa Djibril Fall Djiby Fall je pense que tu mérites yuuxoo yi la askan bi di yuuxoo léegi nag
li tax ngay fuir ni askan wi ñoo la yuuxoo loolu bokk na ci li nga xamante ni tax na man nawatuma la parce que tey xool leen fi Pape Djibi Fall indi wax bi bu le passé ne woon na tentative de meurtre jël lépp teg ko ci ndodd Ousmane Sonko ak patriote yi waaw nee na tentative de meurtre la mooy bu le passé jël lépp def conférence de presse mensongère des propos mensongères malhonnêtes toog di wax ñëpp xam ne yow li ngay wax amul ndax am na ñu fa demoon ñoo xam ne bokkuñu ak Ousmane Sonko sax parti dañoo taxaw ne vraiment li Djibi Fall mii di wax loolu amu fa kenn dóoru ko kenn génneelu ko jaasi kenn indi lu ko problème mu taxaw ne dañ koo naroon a rey jël ko taf ko ci ndodd ñaaw yaay muy Ousmane Sonko il a refait aussi la même chose neewaat na encore ñi ko doon yuuxoo les partisans de Ousmane Sonko la léegi nag léegi moo tax kay da nga naan Pape Djibi il est un opposant mais il oppose qui même bu dee xas Macky Sall moom Ousmane Sonko lay boole xas yi mais bu dee xas Ousmane Sonko da kay xas moom kese xam nga ndax yéen a ngi dégg Djibi Fall wala yéen a ngi dégg comment il raisonne wala yéen comprendre ngeen Djibi maanaam buy xas Macky Sall ak Ousmane Sonko maanaam bu bëggee xas Ousmane Sonko bu bëggee xas Macky Sall moom Ousmane Sonko lay boole xasandoo leen boole leen xas yi mooy que waaw il s'en fiche de du Sénégal ni ay nit ñu ngi dee ñuy génn di jubilé muy Macky Sall muy ki nekk ci pouvoir bi mooy kuy ut nguur mooy ki bëgg a ut nguur ñoom ñaar ñëpp ñoo yem nangam naam boole leen xas leen waaye buy attaqué Ousmane Sonko da koy beral ay attaque am kon ngeen xam ni Djibi Fall faiseur de malin la mais heureusement gënuñu malin moo ñu gën a jàng nag yaa ñu gën a jàng yaa ñu gën a xëy na yaa ñu dàq a wax mais gënoo ñoo muus te doonu gën a muus ba jant bi di fay suy xas Macky Sall da koy boole Ousmane xas parce que jàpp na ni Macky Sall ak Ousmane Sonko ñoo yem dayoo ci réew mi moo lay wan ne kon amoo intelligence Pape Djibi boo demee ba jàpp ne Macky Sall ak Ousmane Sonko liy xew ci réew mi ñoom ñaar la kon yow respecté woo sax Macky Sall parce que Ousmane Sonko n'est pas le chef de l'État il n'est pas le chef de l'État Ousmane Sonko nekkul moom mooy chef de l'État Ousmane Sonko nekkul moom la Sénégalais yi dénk seen pays intérieur nekkul Sénégalais yi moom lañ dénk seen budget nekkul Sénégalais yi moom lañ voteel jiital ko c'est Macky Sall qui est le chef de l'État le gardien de la Constitution le premier magistrat le père de la nation waaye nag bu bëy réeree sax may fay Djibi ay nit mënuñoo dee nga bëgg nañ responsabilité Ousmane Sonko la ak Macky Sall te Ousmane Sonko kenn dénk ko réew mi Ousmane Sonko yorul police Ousmane Sonko yorul gendarmerie Ousmane Sonko newul dem leen jëli diw far force Ousmane Sonko newul tiire leen ci kaw askan bi ku dee yaa perte te pourtant gis nga ay ñooñu Macky Sall génn ne ku dem manifestation suñu loolu rayee da ngaa perte kon ñoom waxoon nañ ñu dañ ñuy rey léegi ñu rey ñu nga ni non non ñoom ñaar ñëpp la c'est malhonnête de ta part mon frère c'est très malhonnête de ta part encore une fois Pape Djibi c'est très malhonnête de ta part nga jël responsabilité bi li xew ci réew mi séddale ko 50-50 Ousmane Sonko ak Macky Sall c'est malhonnête parce que Ousmane Sonko amul prérogative njiitu réew te nee naa la bu bëy réeree sàmm mooy fay su bëy ruuree sàmm mooy fay gars yi kuy sàmm réew mi Macky Sall mooy le président de la République Macky Sall moom mooy décision yi moom moo toog ne man may fal ministre de la justice garde des Sceaux moom mooy patron procureur kon balaa ñuy def dara dinañ ma laaj kon jàpp nga ni Djibi est-ce que xamuloo ni kon Djibi Fall liy xew ci réew mii Macky Sall laaxu nañ ko ci xalaatam kon Macky Sall mooy responsable lu liy xew ci réew mi ndax bu ne woon garde des Sceaux bul topp du topp garde des Sceaux bu ne woon procureur bul topp procureur du topp te moom moo ne it am na dossier yuy taal réew mi man maa ci teg sama conc Djibi li ma doonoon ñaan yow Djibi Fall mooy nga laaj Macky Sall ndax dossier bi bokkul ci yiy taal réew mi loolu laa doon xaar ci yow Djibi nga laaj Macky Sall le président de la République ndax yow mii waxoon ni yaay am na dossier yoo xam da nga ciy teg sa conc ndax day taal réew mi ndax dossier bii loolu nga waroon laaj le président Macky Sall ndax bokk na ci wala bokk ci man loolu laa doon xaar ci yow mais Pape Djibi nee na lii xew ci réew mi irresponsabilité Macky Sall la ak Ousmane Sonko ñoom bëgg nguur ut nguur ak bëgg a téye ci nguur moo leen jaral ñuy rey sénégalais yi léegi Pape Djibi Fall moom jàpp na ni Macky Sall Ousmane Sonko ñooy rey sénégalais yi te Macky Sall la le président de la République xam nga ni loolu ku jàng sax waru ko toog di ko wax parce que xam nga ni seul ni ki nga xam ne moom la ñuy compter moom mooy maanaam ki nga xam ne moom mooy responsable maanaam bu tey bu doon examen ki nga xam ne moom la ñuy évaluer Macky Sall la ñuy évaluer parce que ci nguuram lañ nekk Macky Sall lañ jox mandat
Macky Sall lañ jox ministre de l'intérieur pour mu assurer la paix intérieure Macky Sall moom moo war a garder li nga xam ne mooy intérêt supérieur de la magistrature intérêt supérieur du pays l'intérêt supérieur de l'État l'intérêt supérieur du pays Macky Sall moo ko war a garder te la paix intérieure l'intérêt supérieur du pays jàmm moo ci njëkk. Djibi dafa waxaat li gën a garaaw te garaaw nee na jour manifestation yi ñi ko doon saaga ñi ko doon yuuxoo Djibi Fall nag wax dëgg yàlla police bi ak gendarmerie bi war nañ koo recruter. parce que comme moom day taxaw ci kaw présidium mën a xàmmee ki koy yuuxoo joolaa la wala bambara la wala sooninke la wala lawbe la wala géwél la wala lu mën a doon ba nee na moom ña ko doon yuuxoo ay joolaa lañ te dañ na ko ñun Ousmane Sonko la ñu bëgg moom rek la ñu bëgg du keneen. day manipuler rek. mais kii moo mën a kii non Djibi Fall barki Serigne Touba Djibi Fall c'est un faiseur de malin. Djibi amul lu dàq lii loo mën a teg suñu loxo ñu mën laa gëm amul leneen. damay laaj rek ndax amul lu dàq lii loo mën a teg sunu loxo Djibi Fall nee na bi mu taxawee ci présidium bi moom identifié na ñi ko doon saaga ni ay joolaa lañ te Ousmane Sonko lañ àndal ñoom ba naan sax bay def apologie naan fii affaire waaso du fi am mais Djibi attention mon frère yenn fen yu amul harmonie yi fen day am tuuti harmonie quoi day da nga koy mën a harmoniser quoi mais attention yow présidium mi nga yéeg ñu yuuxoo la yow nga mën a identifier ñi la yuuxoo